الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ñoo ngi yëkkati kàddu nuyoo ak ziar ak ndokkeel ak tatagal ak masow ci coono yi ak delluwaat di jaajëfal bu baax di yeesalaat suñu yéene ak suñu taalibe ak suñu tarbiye ci suñu kilifa Serigne Mouhamadou Moustapha Sy Al Amine. ñoo ngi lay nuyu bu baax di la ziyaara di la ndokkeel di tabarakallahu sant yàlla bi nga nu mayetee lu cher lool ci nun lu jafe lool tabarakallahu lu ñu bari soxla waaye ñun nga bàyyi nu xel lool fa tabarakallahu ba defalatinu nanga nu daan defal si Malick jërëjëfati yal na yàlla yàggal sunu kanam tabarakallahu di nuyu bu baax a baax ak di ziar sunu kilifa di sunu baay te tabarakallahu sëriñ bi bàyyi ko xel lool muy léppam te dina soññ lool ci moom muy góor gi Alioune Ndione mii toog di sunu bàyyi ñu ngi koy ñaanal yàlla bu baax yal na yàlla yàggal ko fi te yokk wéram ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñu ko nuyoo nag mooy mboolem muxaddam bu nekk ci gox bi imam bu nekk ci gox bi na nga yëg ne su nuyoo yëkkati nañ ko teg ko ci loxoom mu yóbbaale la tund Jobaas yépp na di ko ñaanal yàlla yokk fanam lool te yokk wéram waaye sëriñ bi ñoo ngi nuyu bu baax a baax chef de village bi nga xam ne moo dëkk fii ci dëkk bi te jiite ko muy sëriñ Kaana Seen ñu ngi koy nuyu bu baax ci turu waa Jobaas yépp te di ko ziyaara te di ko ndokkeel tabaarakallaahu tabarakallahu di nuyu nag bu baax aima yi nga xam ne ñoo fi teew imam Omar Sène mi ngi nii tabarakallahu ànd ak noonu boobu ba léegi ci liggéey bi mag la waaye fu nu jóge mu jóg di wax xalaat yu rafet yéene yu rafet taxawaay bu rafet ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaara di ko wàcc waayam macha allahu taala di nuyu ñi nga xam ne santoon nga nu dem ci ñoom muy monsieur le maire Alioune Sarr yónnee na fi délégation bu am solo boo xamante ni la nga nu santoon pour ñu jóg dem ci ñoom waxtaan ak ñoom ci bés bi ngir nu yoon tërale defee nañ ko ni ba ñu demee ci ñoom itam lu ñu mën ci jàppale ak yaatal def nañ ko ngir yàlla ak sa jëmm ji ñu ngi leen di jaajëfal bu baax di leen sant te di leen gërëm waaye ni ngi noonu itam dem nañu ci sous-préfet waxtaan ak moom ànd ak moom def CLD bu am solo boo xam ni lépp lu ñu soxla taxaw nañ ci seen kéemtulaay kàttan fa tabarakallahu keroog bi ñu demee itam bokk nañ ko ak waa gendarmerie ñoom ñëpp ñëw nañu waa Sénélec waa service des hygiènes ñoom ñëpp ñëw nañu tabarakallahu ak ñi nga xam ne ñoo di ñi yor wàllu
courant beeg cet geeg ñoom ñëpp ak ndox mi ñëw nañu ñu toog waxtaane li nga xam ne mooy jotaay bi te kenn ku ne la la ca war def nga ko ngir yàlla dégg sa tur ci bis bii cofeel googu ñu am ci yow ak fonkeel googu danañ la ko seddal sëriñ su ko defee tabaarakallaahu waa Croix-Rouge tamit ñëw nañu ñoom it démb ba léegi ñoo ngi fi ak ñun taxaw temm ci li nga xam ne mooy liggéey bi ak ñun nekk ay jàmbaar di nit ñoo xam ne kenn amul seen pay ñoo ngi tàmbali nag bu baax a baax itam di sant di gërëm mag ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi yépp dajale seeni njaboot waxtaan ak ñoom ngir yàlla ak lan bëgg rek boo ñëwee li nga santaane woon lépp nga fekk ko fi si Mali loolu dinañ la ko seedeel waaye nag tabaarakallahu di wax ne nag sa njabootu bopp muy waa Coskas ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal yàlla bu baax a baax yàlla sàmm leen te yokk seen wér fédération bi nga xam ne aussi ñoom ñoo nekk fii tabaarakallahu Thiès Jobaas ak li ko wër ñoom ñëpp dañuy sa njabooti bopp bi bis bi taxawee ba léegi kenn tëddul kenn nelawul ñoom ñëpp kenn ku ci nekk mi ngi taxaw si Mali su ko defee nag di ñëw nag ci sant bu baax jëmm yi nga xam ni ñoom ñoo bokk ak Sëñ Babacar Diouf bis bii bés bi am na ku ñu ko duppee Cheikh Ahmed Tidiane Mbaye wax na ko léegi muy jëmm ju tedd ji toog muy Alxaaji Mor Gueye sopp na bi mu baax mi nga xam ni fa tabarakallahu digganteem ak Babacar tàmbaliwul tey te lu jafe lu nit di am ci moom may na ko Sëriñ Babacar ngir yàlla ak lan yëpp ne sa njaboot la waaye yëpp ne itam sa soppe la te say waaw rek lay dox ñu ànd fa dem tabarakallahu ànd ak suñu waajur bu baax wii ak njaboot gi yëpp ak mu defal ñu teraanga jox xam ne kenn xamul nu mu toll waxtaan ak nun ne daal ren génn ma dem ci benn programme dama doon yónnee rek waaye bis bi nag dinaa ci ñëw ngir yàlla ak sama digganteeg Serigne Babacar waaye ak sama digganteeg Serigne Moustapha ndax bëgg naa gën a jaxasoog moom sama soppe la loolu lu rëy la Serigne Babacar itam ne am naa ay nit te itam baaxoon nañu xam programme yu mel nii nga jël lu ma téeméeri nit pare ne leen bis bi waaye mu ne man benn parrain laay am defuma ko ngir wut alal du dara waaye sama diggante ak moom ak gis taxawaayam ci daara yi taxawaayam ci néew ji doole yi taxawaayam ci nit ñi yëg gi mu am looloo tax ma tudde ko ko ak ki mu sopp te muy dëgg ci moom mu yonent bi kon ci moom la ñu dippee bis bi amul keneen ñu sant ko bu wér nag ci taxawaayam ñaanal la bu baax la nga def keroog soo ci yemoon mu doy sëkk waaye nag gis nga mbooloo mi mu àndal ngir yàlla ak fonk bis bi jërëjëf Guèye ñi ngi lay ñaanal yàlla yàlla sàmm la te wéral la tabarakallahu nuyu sa mbokk mu baax mi nga àndal muy Serigne Ahmed Saloum Dieng mu baax mi ñëpp xam tabarakallahu ci taxawaayam ci diine ji yàlla sàmm ko te yokk wéram Serigne Babacar mu ni mi ngi sant bu baax a baax yaayu boppam mi ngi nii toog muy soxna Wulimatu Fay nga xam ko keroog bi may jàppante ak Babacar di ànd ak moom mii moo jàpp ci sama loxo jàpp ci loxoom fii ci taatu guy gi wax ñu daw yaram ne ñu jàppante leen te yàlla tax loolu moo tax ma téye jëmm ci moom muy sàmm loolu keroog bi ko yaayam waxee ba léegi moom daf naan ma oustaz man jàppewu ma la mag yow sama nijaay te ñëpp xam nañ ne loolu moom doxal na ko kii nit ku tedd ngi nii bëri kersa te nag dañu wax lu doy waar baatin bu bari la amee nii da koy gis tabarakallahu di ñu dimbale ci lu bari Babacar bëgg ko fonk ko nee na kii mooy sama ndimbal tey ak ëllëg
kon kooku bu ñëwee nekk sa njaboot am na fu mu ko teg ndax sa maam Cheikh Al Hadji Malick radiyallahu taala anhu daawul ànd ak kenn koo xamante ne fonkoo sa ay waajur kon mi ngi tàmbalee cant gi am ngërëm gi ci yaayam ju baax jëlee soxna Wulimata Faye ak magam yu baax yi mu àndal yépp di ay góor ak jigéen cant boobu bu ko yëkkatee rek teg ko ci loxol nijaayam Saliou Faye mu yóbbaale mboolem famille bi nga xam ne ñooy famille yaayam yépp waaye sant itam famille baayam kenn demul ñoom it ñu des mi ngi jël cant googu ak ngërëm googu teg ko ci loxol baayam muy Baye Daouda Diouf di ko wax mu jàllale ko ci ñëpp tabaarakallaahu di gërëm bu baax a baax nag ñi ko fekk si ci bis bi dagg ay bee jóge réew ak réew ñëw ci bis bi de Serigne Moustapha soxna Wulimata honorable député bu Gàmbi mi ngi nee toog sa jigéen bu baax bi nga xam ne moom taalibe Serigne Touba la waaye nee na bëgg na la ngir yàlla ak Babacar waaye bëgg na la ngir yàlla ak sa taxawaay bi mu gis nga taxaw ko ci l'islam bi ak fi nga bokk ak fulla ak fayda ji nga am moom loolu la nuy wax nee na moom loolu la bëggee ba tax bi mu fi ñëwee def na yitte ba ànd ak Babacar ñëw teraanga ya nga ko defal yépp ku mu xam wax na la mi ngi noonu toog jóge Gambia ànd ak feebar nag waaye mu ne bu may dem dee sax danaa ko def kon ñëw na Serigne Babacar sant na ko gërëm ko waaye mi ngi sant ba tey ki nga xam ne moo di soxna Lootu Jóob moom itam di yaayu boppam jóge ba Italie ñëw ñi fi nekk bii fekk ñi doon rendi xar yi gis nañu xar yi mu jënd yépp indi li mu fi def ci wàllu ndékki ñépp gis nañ ko li mu fi indi ci ay teraanga kenn xamul nu mu toll ma ne ko billet bi nga dagge Italie ñaan juróom-benni fan ndax bis bi doyoon na bi mu ñëwee ba léegi jàllul këram Touba fii la toog summeeku takk ndigam ñépp di ko gis boobu ba léegi moo nekk ci waañ wi ba démb bi ñépp tëddee ba amul fu mu tëdd fële la tëdd ca kaw terrasse ba ma ne ko yow attan nga ko ndax Europe nga jóge wala fanaan kooku ña ngi lay seedeel taxawaayam jàmbaar la ñoo ngi sant bu baax a baax di gërëm ki nga xamante ne moo di Mbay Simeer Njaay ñu ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm ci taxawaayam tabarakallahu bi mu am ci Serigne Babacar ndax moom kat moom ku am taxawaay la ci bis bi jàmbaar la ku ñuy jàppale la tabarakallahu ñi ngi sant ba tey itam Caroline Gassama jigéenam bu baax boobu am taxawaay lool ci bis bi di nit ku tedd bëgg Serigne Babacar ngir yàlla ak sa digganteeg moom waaye ñi ngi gërëm itam ki nga xam ne mooy Mbay Fay jóge ba Guinée ñëw fi waaye ren itam mu yabal ki nga xam ne mooy rakkam muy Aline Fay ñëw na ci taxawaay bu am solo di sant suñu jigéenu bopp bi nga xam ne États-Unis la jóge moom itam muy Aïcha Diop yàlla na ko yàlla taxaw ñëw na ci bis bi kon ni ko ñëpp defee jóge bitim réew waaye ngir yàlla ak sa jëmm ngir yàlla ak bis bi ñu ko fonk ñëpp seen diggante Babacar dëgg la waaye li ko dolli yëpp mooy si taxawaay bii kon su ko defee di sant itam Aïcha Ba mi nga xamante ne moom it alxames ba léegi mi ngi fekk ñun jóge Saint-Louis ànd ak ay bokkam yëpp ñu ñëw fii ànd ak ñun ci liggéey bi ak teraangam mi ngi toog di jigéenu Babacar ñoo ngi sant itam jàmbaar jooju ci sa ginnaaw di la wax ne sëriñ dolli ñu ñaan bu baax Waly Diouf mais Waly Sow moomu toog Waly Sow njabootam yëpp ñi ngi Paris waroon naa dellu ca weer wële yàlla dogal mu annulé béyam ngir yàlla Babacar nee na ko du ma dem mukk lu ma ci góobe dar ko te sa bés bi jàllul fu ñu jëm Babacar am na oto waaye mu taal oto la jël leen sama oto ànd ak ñun ci liggéey bi lu mu man def ko ku mu xam ngay ànd ak Babacar mu jàppale la ci li mu man ci liggéeyam ñu ngi koy ñaanal yàlla yàlla na ko yàlla fay sa taxawaay rafet na lool ci Babacar waaye nag mu def ko ngir yàlla ak jëmmi Serigne Moustapha ñi ngi sant bu baax a baax
ki nga xam ne moom moo nekk école police te jiite leen muy Saliou Ndaw jàmbaar jooju nga xam ne nijaayam la moo ko formé defal ko lépp ci wàllu police moom itam ñëw na ànd ak waa police bi yépp tabaarakallaahu ci ngoon def délégation bu am solo indi fi lu am solo wax ju kawe ci jëmm ji sant nañ ko gërëm ko. ñoo ngi sant Abdoulaye Mbodj moom itam mi nga xam ne moom Babacar benn lañu ak Cheikh Faye mi nga xam ne tabaarakallaahu moom it moom Babacar ñoo bokk daara ji di liggéey sant Oustaz Ismaïla Ndione bii nga xam ne tabaarakallaahu suñu doomu baay ñu bokk baay Aline mi muy jàmbaar lool fu góor gi mënul dem yabal ko waaye li ma neex ci Babacar mooy bu Ismaïla ñëwee cër bu mu waroon a jox góor gi rek jox na ko ndax keroog bi ñuy njëkk a ñëw ci yow danga noo wax ju kawe wax nu waxi gor bi ñu la waxee suñuy wax ba pare danga nenu ndeem joobaas ngeen dëkk xam ngeen góor gu ñuy wax Alioune Ndione mu ne la waaw sama maam la mu ne dem leen ca moom fa ngeen waroon a njëkke sax waaye comme ñëw ngeen fi nag ba wax ngeen ma bu leen def dara dem leen ci moom wax ko ne ñëw ngeen fi maa leen fi yebal ba mu ne leen waaw su ko defee sama xel gën a dal ci bés bi ñu defee ko noonu mu ñaanal ñu boole ñoom Ismaïla boobu ba léegi muy taxaw taxawaay bu rafet si Malick ñii xam nañ fa nga leen teg waaye ñu itam fa suñu yéene mukk ci àdduna jàdd sa tracé foo jaar fa la ñuy jaar loo wax loolu la ñuy wax loo bëgg fa la ñu bëgg foo xool fa la ñu xool si yal na yàlla bàyyi la suñu kanam waaw su ko defee nag ñoo ngi sant Makhtar Diam moom itam di jàmbaar démb ba léegi yii yëpp moo ci nekk ànd ak moom di yanu di wàcce di indi di kenn ci Babacar moo toog noonu sol yëre bu bula bi sa ginnaaw waa daayira Ciki ñi ngi leen di sant di leen gërëm ci seen taxawaay ñoo ngi sant bu baax a baax Mamadou Diallo bi jóge ba Géejawaay moom itam ñëw yal na ko yàlla fay ñoo ngi sant professeur Saliou Diouf yal na yàlla fay taxawaayam moom itam rafet na lool ci liggéeyam ñu ngi koy ñaanal yàlla yal na yàlla taxaw ko te yokk wéram waaye nag di dellu siwaat ci cant bi ak ngërëm gi nag ki nga xam ne lu mu man moo tax ndax nag wax dëgg yàlla soo xoolee soxnaam su baax si bi mu duggee ci loxoom ba léegi si yokkute rek lay am soxna Jaara Buso mi ngi nii toog ak ay mbokkam ak ay xaritam moom li ñuy wax du lu ñu Babacar wax wala dara ñoo ko dund ak moom xam digganteem ak Babacar dugalu ci kenn du ndey du bàyyi du dara nee na mooy sama sëriñ mooy sama lépp soo ñëwee ci kër ga ba fekk ko fa wanewul ne maay jabaru Babacar wala dara da ngay fekk mu summeeku ànd ak ñi koy liggéeyal lu ñu def mu def lu ko ëpp di daw rek waaye mboolem ku fi indi nag yeew ko fii bosam moo ci jiitu moom kon kooku wane na yoon wi ñu ngi lay ñaan nga ñaanalal ñu ko bu baax yàlla yokk ko wér te dëgëral taxawaayam fa tabarakallahu di sant nag di gërëm waa dëkk bi yëpp ñaanal leen yàlla yàlla taxawu leen balaa ngay ñëw tabarakallahu sa njabootu bopp gee muy Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Mbaye danañ la ko seedeel waxoon nañ la ko danañ la ko waxaat lii bi ñu koy door moom mi ngi woon États-Unis keroog bañ ko waxee dafa dagg billet bàyyi lépp ñëw ngir yàlla ak bés bi waaye itam xam ne yow loo moom ñoom ay outil lañ ca loo soxla ci ñoom rek dafa war a dox dafa war a baax ñu jàpp ci bis bi léegi bi mu wàccee bi ñu ko waxee am na ku koy tooñ ne borom bis bi ñëw na mu ne fii mooy suñu cosaan waaye taxawee na ko jëfe na ko mbay yàlla la yàlla fay ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soxna Safiyatu Diouf di jigéenu Sëñ Babacar moom itam dëkk ba kër Bukaar fële ca booru Fatick waaye nekk fii nag tabarakallahu ci Zac Mbao daara ji ma yor foofu nekk fa muy këram sama daara moom moo jël këram ubbi ko bàyyi ma fa ma fay jàngale te fayeeku ma dara te lu ma bëgg mu taxaw ci
ma boole koog sëñ Babacar muy jàmbaar man ci moom lool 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 yàlla na ko yàlla fay. soxna Sofiyatu ñëw na ak délégation bi mu am yépp ñaanal nag sëriñam suba dafa war a dem Makka tabarakallahu waaye kon di ñooy ànd waaye di sant bu baax a baax nag sunu jigéen bu tedd bii muy soxna Yaasin bii nit ku am kóllëre ngi nii jàmbaar dëgg ngi nii ku fonk sëriñ Babacar ngi nii ñun xam nañu ay xat-xatam waaye fexe na ba ñëw ànd ak ñi mu war a àndal góor a ñang bu al amin mi ngi ne mu ànd ak moom ak Abdoul Aziz bu bàyyi daaw góor tabarakallahu ñu gunge ko ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm yal na yàlla fay la su ko defee nag li des ci kàddu yi sëriñ Babacar dina ko yeggale ci kàttanu yàlla ak mbaaxam ndax lii ñuy bind di ma ko jox yëpp maa ngi moom dañ ko séddoo mu war ko yeggale te bugguñu taaj sëriñ bi lu yàgg ndax duy teggin nga woo sa kilifa Baye Abdoul Aziz ñu ngi leen nuyu gisuñu ko woon suñu sëriñ suñu xarit suñu soppee ndax lépp lu nit di def rek tabarakallahu am nga ci koy roy yow bëgg nañ la ngir kër Seydil Hadji Malick radiyallahu anhu bëgg nañ la ngir sa mbaax bëgg nañ la ngir sa kàddu yu rafet yal na yàlla sàmmal nu la te bàyyi la ci suñu kanam ndax xam naa ne lii boo teeloon a ñëw dama koy yëkkati yëpp teg ko ci sa loxo donte Babacar moom lu mu am su ma ko waxul rek du am lu ko neex waaye nag bu boobaat ñu àndandoo te yaakaar naa sëriñ bi dina ci kontaan kon tabarakallahu ñi ngi gërëm mboolem nag ku fi teew di leen sant di leen gërëm démb def nañ fi xadara bu mucc ay ci njabootu imam Alioune mii ñëw fi ñu def ko mu am solo lool ñu ñaanal la fi yàlla su ko defee nag tabarakallahu lii des ci kàddu yi dañuy wax rek ni muy tëddee te daal di jox nag ñi war a wax ñu wax kàddu yi su ko defee ki ñëpp di xaar Oustaz Sidi Mbaye nag bi nga xam moom itam tabarakallahu nga xam ne ak mu jot mooy gàmmu gi di jàmbaar di nit ku baax di nit koo xamante ne ñëpp xam nañ xam-xamam tabarakallahu mu ànd ak ki nga xam ni mooy Mansour Thiam ñuy njabooti Chérif Ibrahima Aïdara ñoom itam ñooy ñëw di defal Babacar gàmmu gi ngir yàlla ak seen digganteeg moom su ko defee nag kàddu gi bu ñuy yëkkati dañ koy teg ci loxol suñu Baye Alioune John bu waxee yóbbaale mboolem ni ñu ko waxee sànq muqaddam yeeg aima yeeg ñépp su paree ñu yëkkatiwaat kàddu gi teg ci loxol sous-préfet mi ngi nii toog ci taxawaayam bu rafet bu yëkkatee kàddu tabarakallahu présenté ñu délégation bi mu àndal yépp wax yéenem aussi ci bés bi suñu noppee kàddu gi danañ ko jàllalee ci délégation monsieur le maire ñu ngi nii toog ñoom itam ñëw nañu ak délégation bu am solo bi ñu àndal di la seedeel ne Alioune Sarr monsieur le maire ñëw na fii jeudi ci ngoon feeñal fi yéenem waxaat cofeel gi mu am ci yow dafa wax a wax ba ñun ñëpp ñu jaaxle ci yow ndax cofeel bu mu am ak yéene bu mu amoon tey jii ne dafa am réunion bu mu war def Paris nekkoon yow bis bi doo ñëw toog mukk te toogul ci sa wet kon ñoom itam am nañ fi kàddu su ko defee bu ñu paree ñu yëkkati nag kàddu gi teg ko ci loxo parrain bi tabarakallahu ndax bés bi bisam la te it nag boo xoolee bis beeg ni mu mel xam nga ne nur na boroom kon nit du tudde mukk tur ku mu wóoluwut wala ku mu soppul wala ku mu yaakaarul kon jërëjëf ñuy suñu noppee nag daal di yëkkati kàddu gi teg ko ci loxol ki woo ñëpp mu wax ak ñoom ci ni mu yëgee tabarakallahu su noppee nag li des mooy ki ñuy déglu ñun ñëpp muy suñu sang di suñu soppe di suñu xarit di suñu sëriñ di suñu kilifa muy sëriñ Moustapha mbokk yi balaa may joxe kàddu gi damay wax ni sëriñ Moustapha mii du ma wax kuy ab tijaan mais kuy ab jullit ameel nga ko ñaan rawatina kuy ndaw ndax li tax mooy kenn mësu ko gis ci loo koy xeebe kenn mësu ko gis ci yoonu boppam kenn mësu ko gis itam mu maslaa loo xam ne su ko defee ñu maasale diine wala ñu ñàkkal fayda mag ñi kon kooku su taxawee ci suñu kanam représenté ñu fa ñun ñëpp ñu topp ci ginnaawam
war nañ koy ñaanal war nañ koy dimbali war nañ koy nangul war nañuy fexe bay dëpp ak moom ci lépp si Malick yal na yàlla yàggal la fi wutoo sa daray bopp xam nañu ne gor su baax si yaakaaroon ne kenn mënu ko remplacer bi mu fi jógee muy al amin ñëpp tegoon ne bu fi jógee danañu am vague boo xam ne dina jéggi dayo yow toog nga place bi macha allah ba kenn jooyal sunu baay boobu yal na la fi yàlla saxal yal na la yàlla kàttanal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon nag xam naa ñu tënk foofu kàddu gi loolu la nu Babacar ne woon nañ ko bind rek wax ko am na yeneen yu des yoo xam ne moom bu jëlee dina ko yeggale insha allahu taala ñi ngi gërëm presse bi yépp ñi fi teew télé yi bind na leen benn par benn dina leen sant gërëm leen insha allahu taala bu ko defee kon ñu yëkkati kàddu gi rek teg ci loxol Baye Aline su ko defee tabarakallahu moom itam mu wax kàddu kilifa yi ñu doxal jataay bi ci kàttanu yàlla ak mbaax. a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. imam nee na mu ngi nuyu ñëpp. jiital ci sunu sang bu tedd bi. nee na jiital nuyoo bi ci sang bi tedd bii. teg ci kilifay aada yi. teg ci kilifay aada yi. teg ci ayima yi. teg ci ayima yi. teg ci njaboot gi yëpp nag. teg ci njaboot gi yëpp nag. balaa kàddu yi sori. nee balaa kàddu yi sori. ñu defal ko ñaan. nee nu defal sëriñ bi ñaan. dugal ci Babacar. nee na yéene waali ci Babacar. yéene ci njaboot gi yëpp. yéene ci njaboot gi yëpp nag. li tax ma jaare ko noonu itam. nee li tax mu jaare foofu. moom dong la ñuy déglu. ne moom mi dong la ñépp di déglu. Babacar mi sabab nag. ne Babacar mi sabab. tax moom dong nag ñu di ko déglu. nee tax moom dong ñun ñu di ko déglu. loolu tax na nag mën ñu ñaanal ko. looloo tax mu ne nañu ñaanal sëriñ. ak la ay maamam daan faral di wax. ne la ay maamam daan faral di wax. ne ñetti cat yi jar na muslu. ne ñetti cat yi jar na muslu. cati bët. ne cati bët. cati làmmiñ. cati làmmiñ. cati xalima. cati xalima. daan na wax ne lu jar a muslu. ne daan na wax ne lu jar a muslu la. ngir li muy faagagal. ndax li muy faagagal moo bari. ñu ñaanal ko yàlla nag. ñu ñaanal ko yàlla nag. gudd fan. gudd fan. mu ànd ak wér. mu ànd ak wér. mu ànd ak wërsëg. mu ànd ak wërsëg. ba mu mën a taxawal mission baayam. ba mu mën a taxawal mission waajuram Abdoul Aziz Al Amin. ngir moom ci boppam. ngir moom ci boppam. ci dundam. ci dundam. la dalal xel yi. la dalal xelu ñëpp. li mbokk mi wax léegi. lii mbokk mi wax léegi. mu daan dénkaane ne. mu daa dénkaane ne. nañu koy déglu. nañu koy déglu moom mii. moom mii nag. moom mii nag. mu di ko déglu. moom muy déglu waajuram. ci la sunu xel dale. ci la xelu mag ñi dale. mu nekk ndigal boo xam. mu nekk ndigal boo xam ne itam. dale ca xalifa gi. dale ca xalifa ba. ak li mu boot lépp. ak li mu boot lépp ci yéen. ñoo ànd ci kàddu. ñoo ànd ci kàddu googu. li baayam gàddu woon. nee li waajuram gàddu woon Abdoul Aziz Amin. gàddu na ko lépp. nee gàddu na ko lépp. mu di ko ñaanal yàlla. ñu ngi koy ñaanal yàlla. mu fulal ko loolu. yal na yàlla fulal ko loolu amin. jiital bi ñu ko jiitali. nee jiital biñ ko jiital. ak maam ya. ak maam ya. tànk bu mu jéggi. nee tànk bu mu jéggi. balaa mu koy joggi. balaa mu koy joggi. ñu faxas palaas ba. ñu faxas palaas ba. du pakkatalu mukk. du pakkastalu mukk nag. guddi bii. nee guddik bi. ñaanal naa ko. ne moom mii ñaanal na ko. ñaanal naa ko Seyfu Cheikh Ahmed Tidiane. nee ñaanal na ko Seyfu Cheikh Ahmed Tidiane. mawaadiul ijaaba yi. nee mawaadiul ijaaba yi.
fukk la benn bu ci nekk fekk benn bu ci ne def naa ci juróom-ñaari salaatul fatihi def na ci juróom-ñaari salaatul fatihi ak laa ilaha illa ak laa ilaha illa anta subhanaka loolu ne loolu ma tudd ci turam mu tudd ci turam ba sëy fii bu ba sayfu yu bu jeex loolu muy sama wàll ne loola muy wàllam ak moom ak moom léegi nag ne léegi nag bëgg mu bëgg mbooloo mi fi teew ñëpp mbooloo mi fi teew góor ak jigéen ñu jàng fatiha ñu jàng fatiha fatiha bi itam ne fatiha bi itam ku man boo koy jàng ku man boo koy jàng nga arrêté sa noxo nga arrêté sa noxo boo paree nga jàng salaatul fatiha boo paree salaatu bu la gën a jublu salaatul fatiha nga jàng ko boo paree ci loolu boo paree ci loolu nga jàng ayatul kursi jàng ayatul kursi jàng ixlaas jàng ixlaas falax ak naasi falaxi ak naasi yàlla miy dimbale jaam yàlla miy dimbale jaam barke wuy juróom ci barke way juram barke maamam ak barke maamam yàlla may ko fan wu yal na yàlla may ko fan wu gudd ba Sénégal ba Sénégal xam ne moom remplacé na baayam ne ñépp xam ne remplacé na way juram baayam famille gi yëpp ne famille bi yépp xam ne remplacé xam ne remplacé na na Abdoul Aziz ci Sénégal ci Sénégal ñu ñaanal ko loolu ñu ñaanal ko loolu ñaanal ko mbooloo mi yëpp ñaanal yéene waa ci mbooloo mi yépp nag ku fi ñëw ku fi ñëw wax naa ko biig ne wax na ko biig ku fi ñëw ku fi ñëw bu dee jàngaro la bu dee jàngaro la bu dee wërsëg la bu dee wërsëg la bu dee wér la bu dee wér la bu dee gudd fan bu dee gudd fan yàlla ñaan defal yal na yàlla defal la ko amin dërëm bu ci waay man ne dërëm bu ci waay mën a def rek yàlla doo ko ñaan yal na yàlla remplacer la ko ci barke yonent ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu boole koog wér mu boole ko ak wér bismillah ñu def doog bismillah du def dog bi الصراط المستقيم صل على سيدنا محمد الفاتح هذه الصراط المستقيم لا اله الا هو الحي القيوم الذي يسمع عنده ولا يريدون بشيء الا ما شاء وسع كل شيء ولا يعوض قل هو الله احد الله الصمد قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر ما خلق ومن شر قل أعوذ برب الناس الذي يوسوس في صدور الناس اللهم لا فرج إلا فرج فرج أن كل هم وهم يا من بيده مفتاح الفرج اكفينا شر كل من يريد ضرنا من إنس وجن وباخ وحاسد وادفع عنا بيدك الكريمة إنك على كل شيء قدير إنك على كل شيء قدير إنك على كل شيء اللهم صل على نور من نور هو النور اللهم صل على نور سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين li ma ci teg dootul bari. ne li mu ciy teg dootul bari. ngir comme moom la ñuy déglu. ngir moom la ñuy déglu. ñu bañ koo tardeel. ñu bañ koo tardeel. ci xikma yi mu ñu indil. ne ci xikma yi mu ñu indil. mu jox ñu ko. mu jox ñu ko. di sant Babacar nag. ne mu ngi sant Babacar nag. mu beesal pas-pasam. mu beesal pas-pasam. balaa muy teqali koog moom. ne balaa muy teqali koog moom. dana ko teg ci loxo waajuram. dana ko teg ci loxoy waajuram. mu teg ko ci loxoy maamam. mu teg ko ci loxo maamam. mu teg ko ci loxo maam ju mag ja. mu teg ko ci loxo maam ju mag ja. incha allahu. su boobaa. mbiram. boo ko bëggee. boo ko bëggee. tegal loxo. tegal loxo. boo ko bañee. boo ko bañee. tegal loxo. tegal loxo. bari ko mbartal. ne bari ko mbartal la. dama ne ko ne jàmm góorgóorlu bu baax. ne na gën a góorgóorlu bu baax. daaw nag. ne daaw nag. bi ma fi jógee. bi mu fu jógee. dem na ba kër ga. dem na ba kër ga. ñaanal ko fa. ñaanal ko fa. gàmmu gi ni mu mel ren. ne gàmmu gi ni mu mel ren. moo raw yii paase. moo raw yii paase. maa ngi ñaan sëriñ bi nag. mu ngi ñaan sëriñ bi nag. comme sanca la. comme sanca la. bu jógee fii. bu jógee fii. ñu ànd ca kër ga. mu jaar ca kër ga ñu ànd fa.
ñu ñaanalaat ko fa. ñu ñaanalaat ko fa. inshallah yii ñëw. insha allahu yii di ñëw. ñooy rawal ñëpp. ñooy raw yépp nag. ci barke yonente bi. ci barke yonente bi. ak barke maamam. ak barke mag ñi. ñu ngi koy ñaan loolu. ñu ngi koy ñaan loolu. sanca la. ne sanca la. sanca aajo na ñaan. sanca aajoon na ñaan. ñaan bii ñu def itam. ne ñaan bii ñu def itam. am nañ ci yaakaar ci am nañ ci yaakaar ci ijaaba. ndax place bi sell na. ne place bi sell na. kon yal na yàlla nangul ñu. kon yàlla na yàlla nangul ñu. ci barke yonente bi. ci barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. ñu ngi koy sant bu baax. ñu koy sant bu baax. ñu ne am as ndongoom rek la. nee na as ndongo rek la. mais bàyyee naa ko xel na. ne moom day bàyyee na la xel Serigne Moustapha. yaakaar naa ne. yaakaar na ne. ba woy jur wa déddoo. ba way jur wa déddoo. ñi ma jëkkee ci moom jox ko loxo. ni mu jëkkee ci moom ñi jëkk ci moom mu jox ko loxo. bariwuñu. bariwulun. ngir wóolu gi moo ko. ngir wóolu gi mu ko wóolu. ak wóolu gi ko way juróom ak wóolu gi ko way juram wóolu woon. yàlla dund téeméeri at. ne yàlla na dund téeméeri at yu tàmbalee tey. ci barke yonente bi. ci barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Jobaas fii de. ne Jobaas fii de. fi way juróom dugg. fu fi way juram dugg. ànd naa ceeg moom. ànd na ceeg moom mii. tabaarakallahu. ma bëggoon nag. mu bëggoon nag. kaddu yi rek. kaddu yi. ñu gàttal ko. ñu gàttal ko. kilifa gi jëkkee. kilifa gii jëkkee. daanaka jotal na lépp. daanaka jotal na lépp. tabaarakallahu. xanaa ñu yemale ko foofu. ne baal ko ak wasalaamu aleykum wa rahmatullahi. assalaamu aleykum wa rahmatullah. ñoo ngi nuyu mbokk yi fi teew yépp ñu leen di ziyaara di leen baalu àq bu baax ñuy lott nag pour yëkkati sunuy kàddu ci kanamu sunu sang sunu sëriñ ñu teew fii ci Sange tey ci délégation monsieur le maire Alioune Sarr ñu ànd ceeg sunu délégation nag bi nga xamante ni man Ibrahima Thiandoum maa ko jiite ànd ceeg monsieur Alioune Niakh président commission domaniale bu mairie ànd ceeg Ousseynou Ciss mi nga xamante ni mooy CC chef de cabinet bu mairie Notto Diobass ànd ceeg Aline Badara Faye mooy chargé de la communication du maire ànd ceeg suñuy jigéen yoo xam ne nag ay conseillers lañu ñu ne ci baas bi ñuy nuyu ñëpp ñu jël nuyoo bi nag teg ko ci loxo yi sëriñu monsieur le maire Alioune Sarr muy sëñ Moustapha monsieur le maire di sa xarit di sa taalibe di sa mbokk am cofeel ci lool ci yow mi ngi lay nuyu di la ziyaara di la baalu àq di la massawu coono di feddali kóllëreem ak yow bu baax a baax ngay kenn ci moom ngay koo xam ne da la bàyyi xel lool sopp la lool ñi ngi lay jotal ay nuyoom ak ziyaaram mi ngi feddali seen kóllëre bu baax a baax mi ngi lay ñaanal yàlla woyofal yéen bi ñuy ziyaare bu baax a baax sunu sëriñ sunu sang sunu kilifa fii ci Diobass muy imam Alioune Ndione muy kenn tamit ci monsieur le maire muy soppeem muy kilifaam muy baayam fonk ko lool président Alioune Sarr du yëkkati lenn ci biir Diobass te ñëwul ci oustaz Alioune Ndione di soog moom mu ñaanal ko mu doog a tàmbali ñuy nuyu bu baax a baax chef de village mi nga xam ne moo ñu dalal fii ci Sange mu dalal mbooloo mi yépp ñu koy ñaanal yàlla woyofal yen bi yàlla yokk ko sutura bu baax a baax ñuy nuyu di ziyaare bu baax a baax sous-préfet di ko jox wàccuwaayam di rafetlu taxawaayam tamit ci Notto Diobass ak liggéey bi nga xam ne mi ngi koy ànd ak ñun ci Notto fii ñuy ñaan sunu sëriñ mu ñaanal ko mission bi mu nekkee
mu mun ko yeggaleeg sagom ndax mission bu diis la ñuy nuyu di ziyaare bu baax a baax ah sëñ Babacar mi nga xam ne moom bés bi ni ko oustaz Alioune waxee sëñ Babacar mi nga xam ne moo waral nit ñi ñëpp teew fii mu yelloo ñaanu képp ki nga xam ne toog nga fii ci jétaay bi yal na ko yàlla sàmm yal na ko yàlla yokk dooleel ko suturaal ko ñuy nuyu bu baax a baax nag di ziyaare aussi tamit journaliste yi fi teew di nuyu bu baax a baax monsieur le commandant ak ñi mu àndal yépp kooku tamit di kenn ci ñun waa mairie Notto Diobass commandant dafa di koo xam ne suñu complice la muy liggéey bu wër ci biir Diobass mooy koo xam ni du yónnee day wàcceel boppam ci biir terrain liggéey bi ànd kook équipe am kon ñi ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ziyaara di nuyu notable yi fi teew yépp mbokk yi fi teew yépp ñu ngi leen di dalal fii ci Notto Diobass fii ci dëkk bii di Sange lii nag président Alioune Sarr du loo xam ne da ko bëggoon wuute waaye nag xat-xatu jamono ak yitte yu bëri charge yi nga xam ne dafa ne ci moom moo waral wuute bii ci bés bile nga xam ne sëriñam sangam teew na fii ci Sange jox bés bi cëram looloo waraloon alxames ñu ànd ak moom ci délégation mu ñëw fii ci Sange ñëw seet ci Babacar ak njaboot bi fi ne ndax bëggul wuute bés bi naam buñ ko fi teewal nañ ko waaye bëggoon na tànkam mu teg ko fii ci Sange moo taxoon alxames ñëw na fi ñu ànd ak moom ak délégation bi mu ziyaare Babacar ñaax ko feddali koloreem ak moom ak njaboot bi ñaanal ko dénk ko tamit way juram bi nga xam ne ñoom ñoo ko bokk ñu koy ñaanal bu baax a baax tamit suñu way jur boobu yàlla na ko yàlla yokk sàmm ndax coow li mooma ñu sant ko bu baax a baax tamit soxnaam ndax foo gisee nit bu mag bu ne am na ki féete ci ginnaawam kon soxna si ñu ngi lay ziyaare bu baax a baax di rafetlu taxawaayam ndax am na li mu ciy gunge Babacar bu baax sëñ Moustapha ñi ngi lay feddalil kóllëre Alioune Sarr di la seedeel ne moom Notto Diobass def fee taxawaayu taalibe ni muy taxawee ci dëkkam mooy liggéeyal dëkkam taalibe ni muy taxawee ci dëkkam mooy taxaw ci soxlay askan bi taalibe ni muy taxawee ci askanam mooy lu ñu mettilee mu taxaw ànd koog ñoom buy neex mu ànd koog ñoom sa taalibe nag loolu la fi nekkee fii ci Notto Diobass yëmalewu ko ci bés bi fu bés mën a am ci biir Notto moom ma nga fa délégation ma nga fa taxawu leen toppatoo leen loolu nag waree fam la dafa xam li taxoon ñu teg ko fa kon ñi ngi lay ñaan nga ñaanal ko bu baax a baax li mu bëgg ci réew mi namm ko ci dëkk bi yàlla yombalal ko yombal yéenam ba lépp lu mu ci yootu yàlla defal ko mu jot ko fii ci Sange yàlla naatal dëkk bi bu baax a baax naatal njaboot bi tappe xol yi boole njaboot bi bu baax a baax ñu sant leen gërëm leen bu baax a baax kàddu yi war na fee ëpp ndax waruñoo tënk sëñ waaye xam ngeen ne monsieur Alioune Sarr pour jottali ay kàddoom danañ ci lot waaye tamit tey fi sëñ bi wala yëkkati ay kàddu ci kanamam li ñuy sonal la ñu ngi leen di jégalu bu baax a baax di leen baalu ak asalaamaaleykum wa rahmatullah. kon su ko defee nag ñu jox c'est le préfet moom itam mu yëkkati ay kàddoom su noppee rek ñu jàllale programme bi incha allah bismillah. salaamaaleykum mbooloo mi
ñu ngi nuyu ñëpp ñi fi teew jiital ci nuyoo bi Serigne Babacar Diouf ak Serigne Moustapha Sy di nuyu tous les honorables chefs religieux présents ou représentés di nuyu toute la population de Diobass ici présente maa ngi ànd ak une délégation composée de l'adjudant Ndior de la brigade de gendarmerie de Noto, de Abdou Ndong, chef du centre pour la promotion du développement territorial CPDT de Noto à Tasset, di ànd ak Babacar Diouf, agent à la sous-préfecture. Fekk nañ fi une délégation de la mairie de Noto Diobass conduite par l'adjoint Thiandoum. Fekk nañ fi le chef du village de Sangué, Kanasen. Permettez-moi, à l'entame de mon propos, me transmettre les salutations de monsieur Babacar Diagne, sous-préfet de l'arrondissement de Noto. Bëggoon na ñëw mais au dernier moment dafa am empêchement mu ne nañu composé délégation ñëw teewal ko fii li ñu wax yëpp ci turam lañ koy wax. Moom ci ndigalam la ñu réuniroon le CLD, comité local de développement, di recevoir Serigne Babacar Diouf et sa délégation ñu réunir les services techniques et la mairie. Ci réunion boobu la délégation de Serigne Babacar avait exprimé ses besoins et les engagements avaient été pris par les services techniques. Ci li ma dégg sànq ci Serigne Mounirou dal na xel, ça veut dire presque les engagements ont été respectés. Donc nous sommes venus pour représenter un État éternellement reconnaissant de votre contribution en matière d'éducation. Quand je dis vous, je parle de tous ces chefs religieux qui organisent de pareils événements. Nous organisons ces événements en réunissant des fidèles, des centaines et des milliers de fidèles pour prêcher la bonne parole, pour rappeler les enseignements de l'islam. Lolo, vous êtes en train de participer à l'éducation, surtout l'éducation religieuse. Donc l'État tient à réitérer ses remerciements et prend l'engagement de tout faire pour que vraiment le climat dans lequel vous pourrez exercer votre rôle soit effectif. mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. maa ngi yëkkati kàddu yu tedd yuy nuyoo di kàddu ziyaara di ko jëme ci sama sëriñ Mouhamadou Moustapha Sy. ma bëgg koo ñaan permission pour mën a yëkkati kàddu ndax nit dina am lu mu yore te ba guddi te du xam li ko ko jox kon dafa yell lëf boo ko yoree xam li la ko jox nga mën koo mën a sàmm. sama waajur 1915 la ñëw ci maam Cheikh Seydi Hadji Malick kon ca kooka laa amee cër bii ma am te cër bi ko joxoon mooy maamu kii kon bu dëgg dee dëgg boo ñëwee ci bërëb fekk ko fa danga koy ñaan permission bala ngay wax sëñ bi maa ngi lay ñaan permission dinaa ko ñaan ndax ñaar bu njëkk bi nit day am wéeruwaay bi ci des nit day am pas-pas bi ci topp nit day am kilifa sëriñ bi maa ngi lay nuyu di ñaan nga jotal ma sunu nuyoo sunu ziar sëñ Babacar Sy Mansour xalif général des Tidianes yàlla na yàlla wéral ko te sàmm ko yàlla na nu ànd ak moom ay at yu bari ak yéen julli ji ci jumaa ji sëriñ Maodo Sy Dabakh ak seeni rak di nuyu mbooloo mi di wax naan
fi ma toog nii laa jàpp ni ndekete mbooloo moo gis danga caa war a dal bind bi ma ci dal nag bindub diine ci ëpp solo ndekete sàmm si réeroowunu jur gee féexoo ko sàmm si réeroowunu jur gee fel ko kii toog dinaa ci ñëw muy sëñ Mamadou Moustapha ma xam ko dëkk ak moom Tiwaawan am seede yu ma fekke kilifa yi wax ko ci moom mu ñëw léegi sëñ Maxtaar Mbakke ñëw nuyu ko jox ko ñaari loxo ñu fóonante mu dem toog nees tuut sëñ Thierno Malick Ba ex jóge Mbambilor ndekete ci wet gi ku baax sëriñ Souleymane Seck bu cene ba ànd ak moor mi ñëw ci bërëb kon mbokk yi war nañ cee jànge wekk ak xam sa kilifa mooy kan ñi toog kat te ku ci nekk jox cër sa morom nit yi diine loon te am na mbooloo mu leen topp kon noonu moytu yëkkati kaddu teg ko ci kaw sunu sëriñ ndekete bari na ku tedd di wala ku am ndogu àddina laal baaraam cuut baaraamam ci deru nit doom wàllu yu moo ko teg kon jàngat bi fokk ñu xam ko ni foofu la jóge ñu ngi leen di nuyu bu baax di nuyu waa jàngu bi di nuyu Babacar xaw ma ko maa ngi koy doog a gis waaye sopp naa la gis nga nit bu dëggee cib dëkk di ndaw fexe ba bu wootee ay mag ay baayam ñëw ay ndeyam ñëw ay jigéenam ñëw am na lu mu jëf leen teeg waa dëkk ba lu dul xaalis parce que am na loo xam ne xaalis mayewu ko ñu fi toog ñëpp mënoo leen a jox xaalis bu leen fi indi kon yar ak pas-pas ak gëm dafay delloo nit moo tax nga ñu am li nga am def naa la sama xarit ndax li nu bokk mu tudde bis ku baax gor su baax si toog sëriñ bi nag dafa baaxoo fu ma xamee nit bu ma toog yi dinaa leen expliquer xam nga lu tax réew mooy àgg foo xam ne loo wax ñu ni diw def doon wut xaalis jàppale ngeen ma ki nu tudd léegi seen maire mu nekkoon na sama ministre fonctionnaire la bu jàngi ba retraité kon li may wax fu leer laa koy teg maa ngi xamanteeg moom ci xadara maam Cheikh Sidi Hadj Malick gor su baax si bu njëkk bi musuma gis wala bokk benn yoon la ma gis jël xaalis bu bari mayuma ko jox ma ko mu yóbbu ko ci xadara bi usratul al amin ba sëñ Sidi Ahmed organisé ca Tiwaawan moom mii moo toog yónni nit ñi ko demal joxal ma Abdou Aziz maam faama sama xaalis mu joxel ma ko te miinu ma sopp naa la ndax li nga ma def mais sopp naa la ndax fi nga ko dugal bi ci des teraanga jooma fekk ci milieu rek jox ma ni ma dama bëgg nga joxel ma sama teraanga moo tax ma ànd ak yow nit nag bu dee yëg di jëf mooy dàq muy xam di jëf gis nga xam di jëf mën naa tere jëf rafet ndax la ngay apprécier ci nit ki lay doon waaye yëg di jëf yàllaay tax nga def ko jël 20 millions 25 jox ko nit ndongo daara ñu ko organiser li bisu alxuraan kooka invité ma te yëgoo ko nga ni naa ko def ngir yàlla ndax dama bëgg xale yi jàng yàlla na la yàlla fay loolu beneen bi ci des ngay dimbali koo xamul te mbaax ngi àgg ci dimbali koo xamul dégg naa ciy wax gis nga nit ku nu génne ci këram nga jël ko indi jox ko kër mu dëkk dégg naa ko dégg naa ku fanaanewul dépense te góor bu fanaanewul dépense loxo ndi jooram bu ko loloo ay rankoñ lay fees la ilaha illallah nga dimbali ko
li ci des nag te am solo mooy hôpital ba nga dem fekk ay nit ñu tëdd ànd ak seeni bokk seen loxo jotul seen ginnaaw ñu fanaanoo ordonnance bu nu mën la jënd nga dajale ordonnance yëpp ba mat nga jënd ko joxe ba pare dem waxoo sa tur sëñ bi looloo may beneen bi ci des sama ma ko wax nee na as gor bu jëfagul luñ ko wax tooñ ko waaye bu jëfee te jëful na mu toll nun ko wax yeyoo na ko mu ànd ak ay gor yu baax te nit fu mu jëm ànd ak taawu baayam fu mu jëm ñor na ko te lëf boo ko dee def te daroo ko say bokk ku raw mën na la ragal samaam nee na borom wërsëg woo gis muy dem bu àndul ki mbokkam loo mën a jël ci wërsëg wa nanga ko jël ndax bu jóboo ki mbokkam dootoo ci jot kon ànd bi ànd geex sa bokk mooy wóoral ni sa taaw baay bii nga dendal mooy sa baay te bari nag teraanga ju jéggi wuy mbokk dem feneen yal na yàlla dëgëral te sàmm la bu baax démb aéroport nga ma fekk ci délégation pèlerinage la bokk yóbbu ay nit penku gunge leen ba aéroport jëlu leen xaalis mënoon ngaa toog sa kër yabal leen te du tee nga am mbooy yal na la yàlla fay mi ngi ànd ak magam wax naa ko xalifa baayam ak imam Adi Thiaw mais ma nuyu sunu imam bu baax bii léegi ñaanal sunu sëriñ bi ñaan bu mag gi mu ko ñaanal imam yi Alioune Diagne yàlla yàlla dëgëral lislaam a ngi nii nag Alioune Ndione yàlla na yàlla dëgëral lislaam a ngi nii saf sàpp ci diine boo ko séenee ci col gi sopp ko bu yëkkatee kaddu nga bëgg yàlla na yàlla fay la bi ma la tuddee la lamp yi tàkk mi ngi ànd ak Serigne Souleymane Seck keroog bi muy indi 25 millions di ko joxe ñu koy def ci daara ji wàcce ne baa fa teew tey ñu ñëw ànd ak yow kon xaalis taxul ñu ñëw ku dajale mën a dajale ñaar fukki nit yoo xam ne ku ci ne bu amee wërsëg séeni la ko kon alal taxaw ñu ñëw ko lëre ak am taxawaay bu rafet moo tax ñu ngi lay nuyu bu baax sëriñ bi nga nuyul nu wàcce ne ba bu baax miin ngeen kii nag kii sëñ Moustapha miin ngeen ko bu baax woy juram ñëw na ca ne ba guddi ba tàyyi wàcce ne ba ñëw nañ Tiwaawan ba tàyyi seetsi ko moom sëñ Abdou Aziz Al Amin yal na yàlla yokk leeram mi ngi ànd ak sëñ Mamadou Niang xasaay ak koo xam ni buñ ko séenee askane loo waa kër sëñ Touba ndax jikkoom ak taxawaayam mooy sëñ Saalum Diang mi di kenn sëñ Bass Abdou Khadre di kenn ci waa kër sëñ Touba yi nga xam ni ci dajeb lislaam yóbbu na ko mi ngi ànd ak sëriñ Mor Massamba xasaay sëriñ Moustapha Mbaye géwalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di borom taxawaay ci kóllëre ak moom mi ngi ànd ak sëriñ Mor Mbaye Mayoro Wade promoteur immobilier di xaritam di soppeem mu koy gërëm bu baax di ko sant mi ngi ànd ak Pape Silla journaliste sëriñ Ousseynou Diop sëriñ As Tambédou ba ngeen di ñëw nag di ko indil di ko wax dana laa tudde bis bi bi ngeen di ñëw di ko wax ci bis bi ngeen ko tudde na délégation bi toll noonu la xayma ni délégation bi mu bëggoon ëpp na bii ndax la ngeen dajale ba nekk ba jox ko moo ko ëpp teraanga nag neex na waaye am na lu dàq teraanga xam nga lu dàq teraanga Moustapha fi nu toogee nekkoo fa
ñu wax ba ni nan ko jox teraanga ji seede yooyu ndax teraanga bi ñu lay jox moo tax teraanga bi di ci moom ngeen ànd yéen ñëpp ñëw fekk ko fa jox ko nee na mi ngi leen di gërëm bu baax di leen sant mi ngi ànd ak Babacar Mbengue Fall Dollar El Hadj Thierno Faye Serigne Bàcc Ndiaye Baye Sidi Diop Ndiaga Fall journaliste Serigne Dramé Sakho Bàcc Seck Mahmoud Ba Modou Mbaye Ñang Ba Xasaayid ñu ngi nuyu tamit sunu xarit sunu soppe Imam Thiam bu Mawlaaya Cheikh al Islam ñu ngi lay nuyu bu baax di la gërëm bu baax di la sant bi ngi ànd ak nag jigéen ñu baax ñi nga xam ni saa bu jógee ñu jóg te jigéen bu bàyyee këram ànd ak nit koo xam ni ci lu jubal sëyam rek lay nekk ak dimbali nit bu ànd ak moom bu ñëwee nañ leen gërëm sant leen yal na leen yàlla fay yéen jigéen ñi fii ak ñii ñëw fekk si leen yal na leen yàlla may njabootu barkeel bari na jigéen juy sonn doom ju baax a tax muy sonn yal na leen ko yàlla fay yal na leen ko yàlla may mais nag soxna Fatoumata Wade maam Seynabou Ndiaye maam Si soxna Umu Gueye soxna Mariam Diawara soxna Khoudia Ndiaye maam Ami Sall Serigne Ousmane Dia bokk na ci délégation bi Pape Malick Sy bokk na ci délégation bi maam Cheikh Mbaye bokk na ci délégation bi Modou Gueye Touba bokk na ci délégation bi El Hadj Thierno Faye bokk na ci délégation bi nee na moom Mor Gueye sopp na bi tur bi nag réy na lool sopp na bi ko war nga koo dindi nee na sëñ Babacar nee na lii enveloppe bi moo la ko jox xeeb na ko nee na bu sañoon li kii def yëpp moo koy def $2 millions moo ci nekk neen yaay ma ngi ne mu ni man nag daaneel gën ngaa nekk sama xarit Ismaïl bari na am ku am teraanga sa ndey liggéey lu tax nga am teraanga tegtal la rek ci choix moo tax mu am solo lii ñu la jox nga ni nan ko jox sa yaay bàjjan la ma nekk bi bàjjan Salimata bàjjan Salimata nee na chèque baa ngi ci biir man nga ko tuuse léegi rek boo jaaree banque bu ubbee léegi man ngaa dem ñu jox la ko mbokk yi maa ngi jeexal di wax ni mbooloo mi toog fii yal na leen yàlla fay seen tànk yu baax yi ngeen fi indi Mor Gueye nee na jox na leen kàddoom ak jëmmam nee na mi ngi leen di seedeel ni diggante Babacar mi ak moom diggante boo xam ni pas-pas a ko lal te pas-pas boo bëggee mu dëgër nga fekk say baay fas ko da ngay fas ca kawam mu bañ a dagg dama dugg léegi këram fekk fa sa photo sëñ Babacar fekk fa photo sëñ Abdou Aziz Al Amin borom gis-gis bu sori bi kon boo tàntee fii ñu fekk fi nga woo sëñ Moustapha seen diggante pas-pas la bu yàlla dëgëral sëñ Mor ron soñu sa sori sañ xóor du tax mu maaseek ak ay guerre li nga donn ci say waajur ànd ak sa taaw baay bi nekk ak moom foo jëm yóbbu te bu teraanga jotee nga jox ko dellu ca ginnaaw ku baaxul mënoo loolu kii nag di sa sëriñ di sunu soppe nga fexe ba kër yi diine yëpp fu nekk nga am fa responsabilité ci waa kër sëñ Tuubaa la loo xewle mu ñëw bu ko déggee boo ko waxu waa jàngu bi ñëw nunu loolu mooy diversité bi nga xam ne moo am nga ànd ak wàcce ne ba yi nga xam ne ngor rek lañ leen xamee ak kóllëre gu dëgër kon jàpp nga ni nit ñi àndoon ak yow ndax wërsëg ndax bu wërsëg wi jeexee nit ñi dem kon doonu ànd ak yow ndax pas-pas ak jullite yal na yàlla dëgëral mbokk yi damay jox kii ànd ak waa kër sëñ Touba nag am na solo ndax fii mu fekk léegi sëñ Moustapha kii toog
fekke naa ay miraaran xalifa bi ni lépp luñ ciy def nan woo sëñ Moustapha mu dox bu gàmmo jotee képp ku mu bokkal maam Cheikh Sidi Hadj Malick organisation bi ci moom lañ koy tëdd ànd nag moom ay yooni yoon ci ñi nga xam ne ñooy kuréelu gouvernement bi mu toog fa di wax ci turu sëriñ bi jàmbaari tool xuyu jomb ko bi sëñ bi nee na daayira yi ñëw ci yow say mag d'accord ak yow ànd ak yow say bàyyi wóolu la ci li ngay def buñ demoon ba ci biir gis nu beneen jukku mel nii duñ la ko jox yal na yàlla dëgëral la si Malick yal na yàlla sàmm la maa ngi jeexal jox sëñ Salim di gërëm sama jarbaat sama doom yàlla boo juum ci micro yàlla dëgëral la bu baax mbokki sànge man ci yéen laa bokk lu xeweti ma ñëw ndax ñu mel nii yiwe nii yaroo nii fu nu xewle boo deful ndànk yàlla wàcc fàkki malakaam asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërëjëf barakallah xalxilaay moom yonent bi xayri xalxilaay yon ca la Muhammad xayri xalxilaay moom yonent bi mooy xaatimi nabiinaay man moom dong lay way wa imaamul mursaliin du azar ñu tudd la Mor Gueye soppe nabi nga ñëw ci bisub Babacar Sadiq mbay mi jëkk a gëm Rasulullah ina maamaay ana ñi fi gën a bëgg yoon ca la Muhammad yoon ca la Muhammad yoon ca la Muhammad masalun sifati galinaasi kama masalanu joomoy almaaw bilay jëmm jooje yow yaay Muhammadu Rasulullah anta misbaawoy ana ñi fi gën a sopp yoon ca la Muhammad kullu fadlin fa maatas duru illa anda wi kalladu waaw ana ñi fi gën a bëgg Muhammadu Rasulullah naka saatulay sa soppe gën ci góor ñi te mooy yoon ca la Muhammad xulumi min aalamil xaybi wa min ali adama lasmaaw ana ñi fi gën a bëgg Muhammadu Rasulullah maamadat sama géer a gën ci géer ñi te mooy yonent bi fadrudu min rusli illa basharate hawma bi galam bi yow mbay moor sa waajooje du kenn ku dul Muhammadu Rasulullah laay ko kenn du moom li war a sama teewaay fii Abdoulaye Sow nga ko léegi dañu nekk hangar pèlerin ñu nekk fa maag yow fa la ma fekk big dende ay pèlerin may tagg yonent bi ase naa ñoo ma jël foofu may leen di woyal bu ñu duggee balaa ñu dugg ci avion bi fa la ñu fekk biig ma tagg yonent bi ñëpp ñëw yiw ko wër ko ci la ma yëgale bés bii mag sama mag du baax ji ñu bàyyi si lépp bàyyi vol yi ñëw ndax jëmmum du tedd ji ndax yonent bi Babacar fonk na la lool jëmb ju tedd ji ndax guddi kii mu tudde yonent bi te yonent sallallahu alayhi wasallam mooy mbóot mi li ko waral mooy ak mu jot dama daan dem di ziyaar yonent sallallahu alayhi wasallam ren sama doom yi ni pap dañ la bëgg a yóbbu ci yonent bi asek naa jël ma leen di woyal ci hangar bi bala ñu dugg ci avion bi bu ñu demee nag ma dem dernier vol dem fekk leen bu ñu dellu see
ma ñëw premier vol di leen teeru leen woy leen salaa salaam loolay sama mission si Malick jërëjëfati Mbacke Balla jërëjëf sëñ Mor sopp na jërëjëf demoon bippee rek ca kanam laay woy salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. waaw mbooloo mi mën naa wax dëgg man dama bëgg a jot bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. mbooloo mi Serigne Ahmed Saloum nee na asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. maa ngi nuyu mbooloo mu tedd mii wala mu may wax dëgg man aji bismillah dem maa ngi nuyu mbooloo mu tedd mii ngir sakkanal waxtu bi bàyyi ma dem directement rek xam naa ni baax nga oyof nga waaye def naa noonu mu gën a pratique ginnaaw kàddu yu sell yi Abdou Aziz Mbaye joxe sax daanaka xawoon naa mat waaye sëñ Mor démb Alaaji Rissa Gaye fan yii passé man Alaaji Rissa dañoo dem muy teg xeeru orphelinat di ko tegal ay jigéen moom mii def ci alal ju bëri matagul une semaine foofee la ma Alaaji Rissa ni bisub samedi bii di ñëw de am na jotaay boo xam ne Cheikh Mouhamadou Moustapha Sy mu sa xarit ba sa soppe ba Cheikh Abdou Aziz Al Amin moo ko war a jiite te sëñ Mor mi lañ ko tuddee te su ma fekkoon maa fay dem te ginnaaw day fekk ma dem Màkka boo fa demee dana ma neex loolu ginnaaw sama cofeel ci sëñ Mor ak sama jàpp ci moom ak sama xaritoo ak moom loolu moo waral sama tànk yi mbooloo mi fi teew nag ànd ak sëñ Mor Abdou Aziz Mbaye mu baax mii tudd na léegi daay wax sëñ Mor ne ko mbaa xam nga ni Abdou Aziz demee ak Cheikh Bass Abdou Khader ndax at mu jot bu ñuy dem Tiwaawan sëñ Bass daf ñuy yebal ci lu mat fukki kër ñu fa yóbbu teraanga waaye daf ñu naan bala ngeen a dem na kër Amin wala kër xalifa bi na ngeen woo Abdou Aziz Mbaye mu ànd ak yéen ndax moo fay sama buntu ci ñaari kër yooyu léegi laa koy wax sëñ Mor mi ci kër ga ñi ñuy àndal bëri na waaye su ma ci tuddee Serigne Souleymane Seck te tuddoon nañ ko mel ni tudd naa ñëpp su ma ci tuddee sama élève sama Serigne sëñ Maxtaar Mbacke mu sëñ Alaaji Baara Mbacke moom sëñ Fàllu tudd naa ñëpp sama élève la woon waaye léegi sama Serigne la Cheikh Mahamadou Moustapha ñu ngi lay nuyu ci sa njàmbaar ci turu moo Alaaji Mor Gueye turu xalifaam Serigne Cheikh Tidiane Gueye di la nuyu ci sa njàmbaar ci sa taxawaay ci sa Pastef Cheikh Bass daf may wax ni saa su ne ci télévision lay waxee heure ma gisee sëñ Moussa muy wax du ma gis jëmm ji sëñ Abdoulaye gis ndax fu la jéeg taxawaay bi pas-pas bi ak engagement bi loolu nag oyoful te sëñ Bass ku néew ay seede la ndax ku bëri réserve la man nag sa baay bu tedd bu mën ma ci wax lu bëri ndax ànd nañ tukki lu ëpp ñaar fukki yoon ci àdduna bi Asie Europe ak Amérique fu ne ci ay ndaje lislaam waaye heure bu ngeen àndee da lay jàngalaat àddina jàngalaat da jikko yu baax jàngalaat da jikko yu sang bëri na kilifa yoo xam ni ñenn ñi sax samay sëriñ nañ waaye bu ñu nee ba dugg seeni suite commande bi yëpp seen suite lañ koy defee xéewal yaag yëpp si Abdou nag moom ci restaurant ba lay wàcc ni lii moom ginnaaw mënu ma ko am Sénégal daal fii moo ko mën a amee naa toog seen biir ñuy waxtaan di xéewlu rek mooy njëkk ci restaurant moo fay mujj léeg-léeg di topp waxtaan bi ba waa restaurant bi ñu ne ko sëñ bi restaurant bi tëj na mu ne kon nañ dem ci óol bi àggale waxtaan bi ndax oyofam te mën naa ni ñi daan àndal moo ci mag ñi daan àndal ci délégation yi mën naa ni moo ci mag ndax sëñ Abdou du muy tukki jom ji doon tukki rek moo ko Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacké waaye seen santé mayu leen ko woon seen âge mayu leen ko bi ma ci joxe exemple rek mooy yoon woo xam ni dafa raar kilifa def ko dañoo ànd Libi jóge Libi def escale Tunisie war faa fanaan ñaari fan ñu fanaan mu xëy gaa yi gis gaa yi kenn génnul hôtel bi dem jëndi sécurité mu ne xalifa gaa yi daa mel nañoo banque de xalifa ne ko sa gaa yi kay yoruñu dara mu jël ay enveloppe ni xalifa joxal ma ñëpp ba mu des Ahmed Saloum ak Thierno Morental xalifa war jox ñëpp mu ne waaw xalifa lu tax sëñ bi joxuma xanaa daa defa ne maa yor xaalis mu ne ah man daa dane moom bul jox Ahmed Saloum bul jox Thierno Morental waaye ñu toog bu 20 heures rek fekk délégation matoon nañ 15 personnes tarixa yëpp a ngi ci woon ak kilifa dina yu bëri ñu toog ba 20 heures xalifa ni ma sëñ Abdou nee na moo wut restaurant bu baax ñu dem reere fa mën ak yow moom ak Thierno Madani lam jox gaa yi ñeentam nañu jox mën ak moom waaw loolu nag mën ma koo ñàkk wax fii maa ngi nuyu imaam sëñ Aliou Ndione nuyu njaboot gi fii dëkkub leer la
ndax xam nañ li fi nekkoon waaye xam nañ li fi nekk tey xam nañ taxawaay yi fi Cheikh Ahmed Tidiane si doon taxaw ak yi fi Cheikh Abdou Aziz taxaw ak yi fi Alaaji Ndiasse Mbaye taxaw ci gox bii ci dimbali doomi gox bi ci xamaleen yàlla loolu nag mi ngi commencé meññant maa ngi nuyu ci turu Alaaji Moor Cerno Malick boobu Bambilor fukki at yi at mu jot mën na Tuubaa yebal ca Bambilor maa fay teew ci turu xalifa général des mourides teew fa ci turu Cheikh Mahamadou Bachir muy nit ku baax Cerno Malick nit ku am jom nit ku am pastéef taalibe Sëriñ Tuubaa yi nekk Bambilor lu ñu xewle moo ci mën bu ñu amee ay wuute seen biir sax day dem ba guddi mu dem jubóoyu leen te kenn du ko yëg nit ku baax la maa ngi la koy seedeel. alhamdulilah est-ce que alhamdulilah waaw. mooy amin ci kër baayam mooy amin ci diine ji mooy sama amin ci Tiwaawan yàlla ko yàlla noonu bismillah. jërëjëf jërëjëf bu ko defee nag nañu Cheikh xaaral ñu ñëw Cheikh ñu ngi ñëw Cheikh waaw jëlam mi ngi noonu waaw muy foofu mi ngi ñëw wallahi xoolal yow du ñu waaw Serigne Babacar mu ne mi ngi ñaan mbooloo lépp luy nuróol folklore ne loola xaju fi dafa am lu nu tax a jóg ma bokk ci loolu muy samp mag ñi muy lislaam ginnaaw bi nu sante yàlla julli nag ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne mbokki Sénégal mbokki Jobaas noo ngi yëkkati ay kaddu di kaddu nuyoo ne nag muy nuyoo bu tedd jëmale ko nag ci sunu kilifa sunu sëriñ sunu xarit sunu yaakaar sunu soppe sunu wasila muy Cheikh Seydi Mouhamadinil Moustapha Sy Al Amin ne di ko yóbbanti nag nuyoo ca xalifa bu tedd bee ca Tiwaawan di ko joxaat même nuyoo ca sunu xalifa bu tedd bee ca Touba ne di nitu yàlla di ko yiw di ko ñu sopp kon nga xam ni moom mii nii mu nekkee sunu kilifa Sëriñ Muntaxa it noonu la nekkee sunu kilifa dafa di nag programme bu toll nii suñu nekkee ay soppe ci sunu biir nañu war maalante ne loolu wàññiwul dara xam ngeen ne man duma xañ kenn ci ne wax dëgg def nañ fi 2 heures de temps sëriñ baa ngi toog rek waaw bu ñu ñaanee ñu may ko rek ne loolu yàqul dara di teg ci nuyoo bi nag sunu sëriñ waliyu bu mag bii ci Jobaas nga xam ne Jobaas am na ñu lu rëy nitu yàlla bu wóor nitu yàlla bu sell di sunu kilifa di wax nag ci ndigalam
di Serigne Aline Dione mii toog yàlla na yàlla guddal ay fanam amin nee di teg ci nuyoo bi nag nee monsieur le sous-préfet bi fi nekkoon léegi ñi ko fi wuutoon di toogandi fi nee ñi ngi teg nuyoo bi ci seen loxo di nuyu nag le représentant monsieur le maire Alioune Sarr ne su soppe ne ñëw na fi bërki dem def fi lu rëy rëy ne indi fi délégation nag boo xam ne mën na ñaar fukki nit ne yëkkati xaalis bu bare ceeb bu doy ak la ca ànd yëpp mu jox ñu ko ne te ñun nag bu ñu jëlee engagement ci moom yow mii ci nga bokk yaa ma ne xoolal sa conscience lu mu la may ci sa mbokk mile nga doxal li ci des nag nga bàyyi ko ci sa ginnaaw ca loola rek laa ne ba ma gis leneen ne di teg ci nuyoo bi nag commandant bi fi nekkoon jàppoon na ci liggéey bi bu baax a baax teg ci nuyoo bi chef de village bu Sange ak mbooleem imam yi nekk Jobaas jiital ci imam Omar Sène ne di teg ci nuyoo bi suñu gan gile ne tey nag mooy buuru séeréer yi nag mooy Thierno Malick Ba ne muy nit ku yiw ne te bàkkuwul nag te ñu bare bari moom lañu yaakaar ne di dunde nag tarixa bi ñu am fu ñu bokk muy cofeel gu nu bokk séq ci Serigne Moustapha mi mu wax ma ci lu bare bare ci Serigne Moustapha tey nag mu di ganu séeréer am lu ci feeñ ndax xam ngeen ne njabootam di famille ni ñu mel ak tukulóor ne Thierno fii sa kër lii la yàlla jox nun gëm nañ ko nangu nañ ko ah yow nag wér na la man moom du ma xam du man jëy kenn ne loolu xalaatuma ko sax yàlla na la yàlla taxaw bég nañu ci sa teewaay fii bu baax a baax li nga namm ci réew mii nag ba yàlla na la ko yàlla defal nangul nañ la sa cër ba di nuyu nag Serigne Alhaji Moustapha Diop mii toog ne nanguwul ma tudd million yi ma jox sinon suba gaay garam waaye danaa ko wax de bari na de ne jënd ñaari nag yoo xam ni nag yooyu ñi fi nekkoon démb gis nañ ko man di nee na moom mosu koo gis ne jëndi matériel jàppale ma nee na nag muy njabootu Seydina Limaamu Laay bu set wécc ne di may nag rek te du calculer ne feggoo woon nag ak sunu wayjur ba Serigne Abdoul Aziz Al Amin ne réew mi yëpp xam taxawaayam nag ci social yàlla boole nu mu sopp la lool si moom moo toog na leen Alhaji Moustapha yàlla na la yàlla taxaw
nee nag di teg ci nuyoo bi nee monsieur René Pascal Diouf René Pascal Diouf di doomu dëkk bi nee di magistrat à la cour nekk au cour des comptes nekk nag kilifa bu mag ci réew mi ñépp xam ci réew wàccee boppam ne bokk nu diine waaye ku jar a jàppale la waaw waa ju goree ngi nii mi ngi nee toog mbaxa bu rafet bi ak mbaxana mu rafet mi ngi noonu ne mu bokk ci ñi nga xam ne bu ñu xamee lu ñuy taxawal suñu wayjur ne bokk na ci moom ku ñuy roy ci wàllu taxawu wayjur moom moomu ne soo ko fekkee Ndakaaru ak soo ko fekkee Jobaas déedéet bokkul ne ñëw ci bëccëg fii bàyyi léppam ñëw sargal ne René kon nag ñu ngi lay honoré ci bis bi te di la wax ne yow ñu ngi lay ndamoo di la tiitaroo ne di la jox nag wàccuwaay bi ñu jox abbé bee toog ca sànge di sunu xarit di sunu soppe ne photo yii nag ngeen fi gis ak ca biir kër ga taalibi Isa ibnu Maryam moo ko jënd lépp ci xaalisam nee ñu xamanteeg moom muy Aloyse Diouf biñ ma joxee bon bi muy 1.200.000 mu def ko ci photo yii Serigne Moustapha nag gën a bari ci photo yi ma ne ko lu waral nga def mu ne ndax moom mooy sa sëriñ ah ana dëkk bi ndeysaan sëriñ nee na barakallahu fiikum nee ñu teg ci nuyu bi nee suñu paree nag nee waa ji nga xam ne boolewul dara nag ak i wax nee am fulla ak fayda bu mat sëkk am jom ci diine ci alquran moo tax ñi koy yërëm dañoo xamul cëram rek xamoo ne nit da nga gis cëram nii ci kaw la ko yàlla nëbbal ci suuf fekk moo ëpp fuuf li feeñ moom mii bu mu ñaanal yàlla yàlla nangu koo xam ne góor ñi rek ngay sagal tariqa yi rek ngay sagal xàmmeewul Tiwaawan xàmmeewul Tuuba xàmmeewul feneen ne kii daal mbaax googu mu ëmb lu mu ñaan yàlla mën na ko def ne looy ne digoon na ma ko def nga ko de yàlla na la yàlla taxaw ne sunu diggante intérêt lanu ko sëñ Moustapha nee ci barke moom laa amee pàkk bële ngeen di seen 800 mètres. lenn laa koy faye yàlla. nee lenn rek laa koy faye. nañu lancé travaux école internat sopp na bi mii pour moom. nee nañu lancé nag travaux internat bu sopp na bi mii toog léegi. nga joxoon ma ci ndigal. nga joxoon ma ci ndigal. loolu laa ko mën a faye. loolu rek nag laa ko mën a faye. yal na la yàlla fay. yàlla na la yàlla fay. ñi nga ànd ak ñi nga àndal ñëpp. ne ak ñi nga àndal ñëpp nag. moom nag boo gisee sargal yii ñu def sëñ Moustapha nii sëñ Babacar xel keroog ba fekk ko këram ak délégation bi mu ànd ak yóbbul ko ko. waaw ñu ngi nuyu sama turandoo El Hadj Mbaye Kayre. ne ñu ngi nuyu nag sama turandoo El Hadj Mbaye Kayre. taalibe sëñ Moustapha Sy
responsable moral. di taalibe Serigne Moustapha Sy responsable moral. di nuyuwaale daayira Moustarchidine wal Moustarchidaat. di nuyuwaale nag daayira Moustarchidine wal Moustarchidaat. di suñuy njaboot. di suñuy njaboot. gis nañu seen tax. gis nañu seen taxawaay. yóbbante nuyoo ci kilifa ga. yóbbante nuyoo ci kilifa ga. di nuyu sama kilifa sama chef ki ma formé. nee di nuyu nag sama kilifa ki ma. Saliou Ndaw. muy Saliou Ndaw. lii yëpp moom. lii yëpp moom la. bi may def formation. bi may def formation. am lu feeñ. am lu feeñ. mu metti trop. mu metti trop. mu dëkk ko. nee mu dëkk ko. rogganti ma. rogganti ma. ba lii taxaw tey. ba lii taxaw tey. bi ci suñu ginnaaw. sama lépp. sama lépp. waroon jël vol dem. waroon a jël vol dem. toog ngir bés bi. toog rek ngir bés bi. di nuyu di sant Aïssatou Mbengue. di nuyu nag di sant maman Aïssatou Mbengue. def na délégation bu fort. def na délégation bu fort. di nuyu suñu papa jile. nee di nuyu nag suñu papa ju baax jile. sopp nañ la bu baax. nee Baye Abdoul Aziz sopp nañ la bu baax. ku sopp mag ñi sopp nañ. nee ku sopp mag ñi ñun sopp nañ. rawatina kër Seydi Hadji. rawatina nag kër Seydil Hadji Malick. di nuyu. nee di nuyu nag. sama yaayu bopp. sama yaayu bopp. sama xarit. sama xarit. yal na yàlla fal ko cat. yàlla na yàlla na fal ko cat. soxna Loota Diop. soxna Loota Diop. Moustapha. Moustapha. la mu daan def lépp def. nee soxna Loota mii toog la mu daan def lépp def na ko. yoon nag bëggul ñu tudd li mu def ci gàmm. nee bi yoon nag dafa bëggul ñu tudd li mu def ci gàmm. daanaka moo def lépp. daanaka moo def lépp. sa sopp sa xarit. sa soppe sa xarit. soxna Wulimata Touré. soxna Wulimata Touré. jóge Gambie. jóge Gambie. di ko nuyu nag di ko jox wàccuwaayam. sa taalibe sa soppe. sa taalibe sa soppe. Sofiatou Diouf. Sofiatou Diouf mii toog. boole woon ñu ak moom. nga boole woon ñu ak moom. ak oustaz Muniru mii. maag oustaz Muniru mii. demoon seeti ko. ñu demoon seeti ko. def fa xadara bu mag. def fa xadara bu mag. moo ko sos ca gox ba. nee moom moo sos xadara boobu ca gox ba dëkk bu sori ca biir Siin. c'était la première fois. nee loola nag mooy njëlbeenug yoon loola di am. ànd fa ak Seydi Ahmed Sy. ñu ànd fa ak Cheikh Seydi Ahmed Sy sarak ju baax bi. compte rendu buñ lay jox la. compte rendez-vous buñ lay jox la. ñu ngi sàpp it. ñu ngi sakku yi. gën leen bàyyi xel. nga gën leen a bàyyi xel ñoom. di nuyu suñu mbokk yi yëpp. di nuyu nag suñu mbokk yëpp. di mujjee ci sama waajur. nee ma mujjee na kàddu gi ci sama waajur. nee naa ko. nee naa ko. bu soxlaa basan. bu soxlaa basan. gisu ko. gisu ko. na ma tàllal. na ma tàllal. Sénégal yëpp xam nañu loolu. nee na yaayam bu soxlaa basan bu mu tëdd gisu ko na ko tàllal moom tëdd ci kaw. waaw te tànn bi ñu tànn Sëñ Moustapha. nee te tànn bi ñu tànn Sëñ Moustapha. ànd na ci 100%. ànd na ci 100%. gërëm nañu ñëpp. nee gërëm nañu ñëpp. Sëñ Moustapha. nee Sëñ Moustapha. ñetti mbir rek laay wax. nee. ñetti mbir rek laay wax. ñetti mbir rek laa lay wax. mooy woote bii. mooy woote bii. nee naa leen. nee naa leen. soxlawuma ci daraja. soxlawuma ci daraja. maa ngi lancé appel jeunesse su Jobaas. maa ngi lancé appel jeunesse su Jobaas. jeunesse su Sénégal. jeunesse su Sénégal. jeunesse su Tidiane. jeunesse Tidiane yi. nañu àndaat. nañu àndaat. toppaat ci Serigne Moustapha. toppaat ci gannaaw jëmm ju tedd ji di Serigne Moustapha Sy Al Amine. fu mu ñu jëme fu wóor la. fu mu ñu jëme fu wóor la. ndax dañoo xaw a am njàqare. ndax dañoo xaw a am tuuti nag njàqare. jeunesse boo romb lu gën a bari. nee jeunesse bi boo ci romb rek li ci gën a bari. ñu ngi def ay jeux. ña ngay def ay jeux. Paris. te loolu waruñu. te loolu waruñu. xale yi nangootuñu liggéey. xale yi nangootuñu liggéey. ñu ngi garam place. ñu ngi garam place. di naan ataaya guddi bëccëg. naan ataaya guddi bëccëg. di dal ci nitu yàlla yi. di dal ci kaw nitu yàlla yi. moo tax ñu ngi gàllankoor. moo tax gàllankoor yaa ngi ñëw rek. nañu xool suñu bopp. waa ji nanu xoolaat suñu bopp. jeunesse mooy yaakaaru réew. nee jeunesse mooy yaakaaru réew. sëñ Moustapha mii de. sëñ Moustapha mii de. ku ànd ak moom ci jamono. ku ànd ak moom ci jamono. dina la orienté. dina la orienté. beneen bi. beneen bi.
mooy nañu yërëm jigéen yi. mooy nanu yërëm nag jigéen ñi. jigéen ñi sonn nañu trop. ne jigéen ñi sonn nañ de. góor yi yemuñu ci sax. góor ñi yemuñu ci. dañuy dem restaurant di fa nëbbu lekk bàyyi. dañuy dem sa am na ci ñooñ dañuy dem sax restaurant nëbbutu lekk bàyyi seen soxna loolu ñaaw na de. wallaahi loolu. man alkaati la. ah nee na li may wax nag lambu tuuma ko de man alkaati laa. xam naa ci lu bari. xam naa lu bari ci li may wax. loo jëlee restaurant. ne loo jëlee restaurant. wala nga wut sa dibi. wala nga wut sa dibi. yóbbu ko sa kër. waaye waaye yóbbu ko ci kër ga. bokk ko sa njaboot sa jabar. boole bokk koog sa njaboot ak sa soxna. di nga am ñetti dépense. bu subaa nga am ñetti yoon loo mën a yóbbu dibi. awa. waa Jobaas nag. waa Jobaas nag. waroo leen ma. waroo leen. yal na leen yàlla fay. yàlla na leen yàlla fay. kër Seydi Hadji Malick la ñu am. ne kër Seydi Hadji Malick nag la wootewuma dara ngir man. wootewuma dara ngir sama bopp. ñëw leen ñu ànd. ñëw leen ñu ànd. jàppalante. jàppalante. topp Serigne Moustapha. topp ci gannaaw jëmm ju tedd ji Serigne Moustapha man loolu laa wax. te gis nga kii. ne te gis nga kii. balaa nga koy xam. balaa nga koy xam. nga fekk ko buleel. nga fekk ko buleel. mu defal la Fatiha. ne mu dóoral la fa Fatiha. waxuma nag nga dem buleel rek nga dem mu jox la nga daw déedéet. ne waxuma nga dem buleel rek de topp kër ya mu dóoral la nga yoxoos dem déedéet waxuma boobu dafa am noo fay demee. dafa am nag nooy demee buleel. balaa nga koy xam. balaa nga koy xam. nga fekk ko ndar. nga fekk ko ndar. balaa nga koy xam. balaa nga koy xam. nga wax sa soxla fii muy ñëw Jobaas. nga wax sa soxla fii muy ñëw Jobaas. ñett yëpp natt naa ko. ne ñett yëpp nag bu mu ci doon rek man natt naa ko. bu ma ko sëf. bu ma ko sëf moom. yàlla def na ko. moom yàlla def na ko. te ñun duñ ko jay mukk. te ñun aram duñ ko jay mukk. dañ la sopp te yàlla. ñun dañ la sopp rek te yàlla tax. taxawal la yàlla na la yàlla taxaw. yàlla na jàppale la ci yan bi. yàlla na la yàlla téeñal yan bi. ñu ngi sant soxna Aram Gueye. ñu ngi sant soxna Aram Gueye bu baax. délégation yi mu àndal. délégation bi mu àndal. mënuñu lim ñëpp. mënuñu lim ñëpp. ñu ngi sant mboolem commerçant bu nekk Thiès. ñu ngi sant mboolem commerçant bu nekk Thiès. Ablaye Sène. Ablaye Sène. Babacar Sène. Babacar Sène. ñoom Thiandoum. ñoom Thiandoum. ñëpp. ñëpp. Babacar oto la jël. Babacar oto la jël. jox ñu ko ay fan. jox ñu ko ay fan. fu ngeen bëgg a dem dem leen. fu ngeen bëgg a dem dem leen. kon. teraanga bi bari na. teraanga bi bari na. sëriñ bi la ñuy déglu. sëriñ bi rek la ñuy déglu. guddi na. guddi na. lu ñu mën a lu ñu fi bëgg wax mënuñ ko fi wax. luñ fi bëgg a wax mënuñ ko fi wax. kenn rek la ñuy déglu. kenn rek la ñuy déglu. muy sëñ Moustapha. muy sëñ Moustapha. Cheikh Diop Mbaye. Cheikh Diop Mbaye. sama xarit nga. Cheikh Diop sama xarit nga. sama soppe nga. sama soppe nga. ñoo bokk Serigne Touba. ñoo bokk Serigne Touba maag yow. sama nijaay bu bokk ak sama yaay ndey ak baay. sama nijaay bu bokk ak sama yaay ndey ak baay. mu ngi Daaru Salaam ñu suul. mi ngi Daaru Salaam ñu denc. dooma ngi nii muy sëñ Xaadim. doomam a ngi nii sëñ Xaadim Fay. moo moom kër gi. moom kër gi. di sant Cheikh Fay bi nga xamante ne. di sant nag Cheikh Fay bi nga xam ni. te nga xam ko ñoo bokk lépp. nga xam ko ñoo bokk lépp. ñoo àndandoo ci liggéey bi. ñoo àndandoo ci liggéey bi. di sant ñëpp. nee di sant ñëpp. di beral nuyoo Ismaïla Ndione. di beral nuyoo Ismaïla Ndione. lépp moo ko def. lépp moo ko def. di nuyu di sant Babacar Sadekh Faye. waaw kay di nuyoo nag di sant Babacar Sadekh Faye. organisation bi yëpp si Moustapha waa Paki la. ne organisation bii nga gis yëpp waa Paki la. dëkkul Jobaas moo ko jàpp taxaw ci ba lii am. ne moom dëkkul Sànge waaye nag moo taxaw tem organiser lii ba lépp mel nii. waa ci ki kaar la ñu jël. waa ci ki kaar la ñu jël. waa Tuuli kaar la ñu jël. waa Tuugi kaar la ñu jël. ñëpp ñëw. ne ñëpp ñëw. te dëkkuñu Jobaas. te dëkkuñu Jobaas. man nag. nee man nag. duñu dara dañoo bëgg doon taalibe rek. duñu dara nag sëriñ. dañoo bëgg nekk rek taalibe. waaye li ma wóor te wóor. waaye li ma wóor te wóor. Sénégal. Sénégal. boo fi dee dese ñett. boo fi dee dese ñett. ci laay bokk. man ci laay bokk moom. ak man. jërëjëf. jërëjëf. waaw. li ma leer te leer. nee li ma leer te leer. aw ma dara ci tarixa bi. aw ma dara ci tarixa bi. waaye Serigne Babacar Sy. waaye Serigne Babacar Sy. teg na ma loxo. teg na ma loxo. sëf naa ko lu ne. nee sëf naa ko lu ne. xam naa dina ne sax aw ma xel. xam naa ne samaam dana ne man sax aw ma xel nag.
bâtiment bi bâtiment bii nga jàkkaarloo ñetti at chaque année ma teg ko mu sotti fu ñuy daanele nag fi ñuy daanele nag mooy si Malick sa njaboot lañu jaayuñu dara lu dul bëgg doon sa taal bëgg doon rek sa taal bëgg jobaas dem ci kaw rek bëgg sànge ñëpp ràññee ci ndam ci barke ci lépp lii rek kanu tax a jóg soxlawuñu dara kàddu yi nag bari na waaye xërte rek ko indi ñu ngi sant ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu sëriñ Cheikh ay ca sëriñ bismillah الرحمن الرحيم الحمد لله وصلى الله وسلم على من لا نبي بعده سيدنا محمد الفاتح الخاتم والهادي إلى صراط الله المستقيم وعلى آله وأصحابه وتابعين لهم بالعمل الصالح إلى يوم الدين ورضي الله عن القطب المكتوم والبرزخ المختوم سيدي أحمد بن محمد بن السالم التجاني وعن سائر خلفائه عليهم أجمعين mbokki jullit yi fi daje ñu ngi leen di wax salaamun min allahi aleykum wa rahmatuhu wa barakaatu ñu ngi leen di nuyu xam naa bu nu ñaanoon rek dem yaakaar naa li nu bëggoon am nañ kaddu yi fi jib kaddu yi teranga la kaddu yu rafet kaddu yu yiw jóge ci ay nit yu baax ay nit yu yiw kon bu nu ko doyloo woon mu baax waaye ñu nuyu sunu baay bi di baay Alioune nga xamante ni tey fii ci pencu Jobaas ak li ko wër xadara bëleenu baw moo fi ne di làmp buy nit ci barke ak leer ci xam-xam ci lépp loo xamante ni aju na foofa ci xaqu Seydil Hajj Malick xaqu Serigne Babacar Sy ñu ngi koy nuyu di ko ziyaar di ko masawu coono di ko bége di ñaan yàlla yàlla gën a dolli wéram waaye nuyu ci jëmmam mag ñi fi daje yépp feeñal sunu orma ci ñoom feeñal ko ci jëmmam tabarakallahu ndax lii ku ko yàlla jox war nga xam la ko may ñu nuyu ko kon ziar ko nuyu mag ñi ziar leen feeñal orma bi nuyu soxna yu tedd yi ndax yenn saay ma wax ko dañuy wax ba yëngal te du nu tudd jigéen ñi te jigéen ñi ñooy rafetal jataay yi tabarakallahu kon ñu nuyu leen ziar leen massawu leen coon nuyu itam ci jataay bi sunuy kilifa dañu fi teew sëñ Abdul Aziz bi mën naa ko def kilifa ndax bàyyi na ci man sëriñ daam nii mbokk sama ndey ñoo bokk meen sëriñ daam Sakho waaye kenn ku ñu fi tudd léegi di kenn ku ma jegeñ lool di sëriñ ma dikkee Seck sëriñ Abdul Aziz moo nu boole sëriñ Abdul Aziz ba mu nuy boole booba defe naa awma lu ëpp 15 ans fukki at ak juróom ñuy dajee buudi ci kër El Hadji Mansour Sarr boobu di xale lool ñuy def ñaare bu ñu ñëwee ca dëkk ba bu fajar jotee ñooy jóg wazifa kër gi nu Haj Mansour di dalal ñoom ñu di fa dal moom Chérif Ibrahima Aïdara ak ñu bëree bëri ñuy defandoo sunu jalsa ak zikr kon bu nu ko fi fekkee
Sëriñ Abdul Aziz jël sama loxo teg ko ci loxoom ndax ku daan faral di ñëw di ko fekk si la ni ko Ahmed Saloum mi wax Ahmed Saloum ñu ngi lay nuyu di la ziar di béggee lool sa kàddu yi nga wax sa diggante ak wayjur wa Cheikh Abdul Aziz yàgg na booba gën nañu ndawi ci ay at ngay ñëw di ko fekk si fii ci Thiès ci kër gi ci carrière di ko fekk si Tiwaawan di ko ànd ak moom ndax liggéeyu ndaw daf la mës a itteel ci diine ngeen di ànd di voyager ca Xadafi ca faneen ak faneen ci réew yu bare bare jamiya daawa al islamiya al alamiya ngeen bokk ca toogaay ak liggéey tabarakallah yàlla boolewaat leen ndax ki nga fi tudd léegi di Cheikh Bass Mouhamadul Abdul Qadir Mbàkke yàlla moo leen boole mu ñeewantu ko lool naw ko lool ndax tolluwaayam ci kër Sëriñ Tuuba ñu nuyu Sëriñ Maxtaar ni ziyaar ko Mbàkke balla yàlla na la yàlla fay sa teewaay defe naa tey bu ñu waxoon ni dëkk bii kuy sëtu Sëriñ Tuuba du fi fanaan man ak yow duñu fi fanaan kon loolu wane na li nu boole laata diine laata tariqa mbokk moo jiitu ñu nuyu ko ziar ko bége ko teewaayam ci sunu biir tabarakallahu ñu bég lool ci li nu fi gis yëpp ci ay taxawaay waaye ngeen baal nu nuyu le curé de Sangué ndax tey sunu waxee ni mu ngi fi teew moom ak kii mu tudd léegi di René Pascal Diouf tabarakallahu ñëw teew mën nañoo wax ni jataay bi nekk na jataay bu delluwaat ci dialogue islamo-chrétien parce que lii lépp mooy wane Sénégal li mu doon te mooy jataay day am ñi bokk diine te ñi bokkul diine te bokk mbokk ñëw teew jataay day am ñi bokk diine te bokk tariqa ñëw teew jataay day am ay soppe yi kese rek daje te cofeel ku la ko ëmbal suma maam daan na waa ni maa la sopp maa la raw moo koy fay kon ku la sopp nga sopp te loolu la feeñal ñëw teewaay yamul ci teew waaye def yeneen ni def tudd na itam Aloïse ñu ngi koy ñaanal moom it yàlla na ko yàlla fay waaye ñu ñaanal képp koo xamante ni yaa ngi fi teew yëpp ci ndimbal defal ko sunu mbokk mi waaye tey ki nga xamante ni mooy El Hadji Mor Gueye sopp nabi sallallahu alayhi wa sallam ndax jataay bi moom lañ ko séddi mu ñëw ànd ak madame Serigne Cheikh Gueye ñoom ñaar teew waaye taamu ci seeni mbokk ci seeni wëllëre ci seeni xarit ñëw teew ni ñu teew ah tabarakallahu waxuma la mu jaral leen ñu def li ñu def mu rëy lool te dañuy wax ni genn golo gudd na waaye lu ca dal borom yëpp yàggul tuuti ca Tiwaawan sunu rak Seydi Ahmed ànd ak Serigne Cheikh Tidiane bi wa El Hadji Mbaye doon ñu ñëw di def seen lancement yëngatu yi ñu doon def mu di mouvement Usra Al Amin tabarakallah suñu Abdou mi moo nekkoon keroog ca jataay ba joxe fa ay jóbbanteem ak i ndimbalam te booba ñu ci bëri ci nun sax gisuñu ko xamuñu mbir nag su ko nit defee te nga xam la tax mu def ko yàllay kese dana jaadu nga ni ko jaajëf ndax Seydi Hadj Malick dafa waxoon sunu maam dee cooga ca Tiwaawan daf daan def lu mu dégg ñu ne El Hadj Malick bëgg na ko rek mu dem indi ko lu mu gis ci mbedd
gis ni lii lu baax la dana ko jënd ñëw indi jox Seydi Hadj Malick bis nag mu defal ko lu rëy ca Tiwaawan bi mu dikkee Maodo fi mu toog benn baat rek la ko wax ko ni dee coro jërëjëf ñëpp xoolante moom it mu toog ba toogaayam war a jóg mu jógee bay tollu buntu ba mu woowaat ko ni ko dee coro mu ñëwaat fekk si mu ni ko jërëjëf day baat bu gàtt gàtt la waaye ku jëful doo ko dégg jëf rek yow koy dégg ñu nuyu sunu sëriñ tabarakallahu ku ne xam na ay waajuram seen kóllëre di Cerno Malick bu doyoon foofa ñu delloo ko ci Seydi El Hadj Malick Cerno Malick Ba ñu ngi lay jaajëfal ci teewaay di itam feeñal suñu cofeel ci yow ahabbakum man ahbabtum ilay ko sopp rek sopp na ñu feeñal ko ci ñëpp ñi fi teew waaye rawati nag moom mi nga xamante ni tey li tax ma di ko wax mooy lu bokk ci Cheikh El Hadj Omar al Fouti radiyallahu anhu boo dikkee kër Seydi El Hadj Malick yaay sunu sëriñ lu bokk ci moom laa wax dañ lay wax ni la sa sëriñ ku mu am ku ne rek sa sëriñ tabarakallahu loolu nag ñu di ko feeñal bëri nañu fi teew gannaaw le préfet gannaaw le maire Alioune Sarr ku baax ndax dama jékki-jékki fan yu néew ci gannaaw mu ni jamet ci ëttu buleel ànd ak sunu soppe bii di Serigne Babacar mu rëy lool ànd ak mbooloo itam ma laaj ko lu tax yoon wi mu ni ma dama ñëwoon déggoon ñu ni ma liggéeyu buleel tey la ma ñëw doon ci barkeel mu ñëw toogandoo ak moom Serigne Cheikh Tidiane Mansour mu ngi teew mu rëy lool ndax ni mu ko defee te xam nañ ni jamono boobu amul jot te sëñ Abdou daf daan wax ni ku ma fekk buleel bët ba ma lay xool dana wuute ak ba may xool keneen ndax buleel dafa sori tàng yoon yi jàppaliwul bu njëkkoon ku fa daan dem faw nga réer doog a gindi ko loola nag mu def ko kon su yàlla dogalee xam nañu ngàttam nangu nañ ko mel na ni ñëw na bokkam mu baax mi li mu ko jotalal ci ay nuyoo ak i yóbbante ci kàddu yu rafet mat na kon moom it yàlla na ko yàlla dellu si ci jàmm te mottalil ko mébétam defalaale ko képp ku fi teew tabarakallah ñu nuyu ñëpp nuyu mbokk yi jógee Gambie honorable député ñëw teew fi moom it ku baax la ñëw na ànd ak Babacar mi ci bisu Serigne Abdoul Aziz ñëw toogandoo ak nun dal ak nun mu nekk lu rafet a rafet kon bu yàlla dogalee mu ñëwaat nu tasewaat fi ñu ngi koy ñaanal yal na ko yàlla fay te mu delluwaat ci jàmm bu dellu jote ànd ak ku mu war a àndal mbokk yi jógee États-Unis tabarakallah mbokk yi jógee Italie rawatina sunu soxna sële di soxna Loota yal na ko yàlla fay ñu ngi sant itam Babacar ak mboolem mbokk yi mu àndal nga xamante ni ñëw nañu ñii di ay wëllëre waa sàngi waaye man nag dama fi am sama benn mbokk moo xamante ni dama ko fee fekk te bi may jàng nekk élève dama daan def ñaari suma demee seeti Serigne Abdoul Aziz fekk ko ca fédération ba dama koy fekke ak réunion ittihadul jamiyat al islamia al sénégaliya
bu ma fa toogee ba guddee bu ma ñëwee damay am gêne ci fëgg sunu waa kër ndax sama tuteur sama cousin la waaye sama orme ci moom ak famille am mayuma woon may dem di ko fëgg ki may wax nii ci néegam lay dem mu ubbi néegam wàcc lalam jox ma ni ma tëddal fii ba suba mu di caw bii Saliou Thiaw Mamadou Thiaw bala Saliou Faye laa bëgg a wax bu ma pare ñoom ñaar ñëpp Saliou Faye sàngi gile de waaye Mamadou Thiaw Sacré-Cœur booba